أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب زدني علما وارزقني فهما mbokk bàyyi xel suñu jotaayu majaalis ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu ñuy topp jotaay bi yëpp rek tey jii di tombeek suñu jotaayu fukkeel muy numéro 10 fàttali mbokk yi niñ ci suñu xasida gii di Mawaahibu Naafi' nu tegoon sunu baaraam ci antal mujiri wala anta mujiri min al-gharuri wa min ghururi da'i saqai ñu war a loole tey ci zunta makani min yitta amani habli samani bisil baqai su ko defee kon mu muslu woon ci woru ak seytaane nga xam dañuy xëcc nit ki di ko jëme ci texee de ko woru ñaanu suñu borom musul ko ci tey war a doole ci zunta makani zinta amani habli zamani bisi baqaay munu zunta ñongal nga makani sama barab zitta dolle nga amani sama kóolute habli yàlla na nga ma may sama ni may kilifa ak sama jamono sil baqaay ci yàlla ci daraja yi mbaaxuk yàlla mi borom des ga ba faaw te du faatu lii lépp nag su ma koy ñaan dama koy ñaan ci kattanuk yàlla ak mbaaxam nga ak mayam ga waaye nag dama koy def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ñu ko kon day dellu ci suñu dars mi ñu jeexale woon mi ngi noonu kon tawasul la doon def mu ni ko kon moo fiyee gën naa leer mun anta yow suluki yaay sama yoon ilal maliki jëm ci aji moom ja maa it ufooki yonent bi nga xam ne mooy aji far ay dóor yonte bi nga xam ne mooy aji far ay duur mutin na kay aji joxe ak set yàlla mi nga xam ne mooy setal nit ki mu set wecc ci ay bàkkaar ak lépp luy ay taq-taq muy yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu suñu boroom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu yàlla wa innaka la taadi ila siratal mustaqim mun ko yow day yow la nit ñi di gindikoo di ñëw ci suñu boroom subhanahu wa taala moo tax mooy yoonu yàlla wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula mu yonte bi rëdd ni lii mooy sama yoon te loolu mooy yoonu subhanahu wa taala kon ku bëgg a dem ci moom faaw nga jaar ci yoonam sallallahu alayhi wa sallam kon yaay sama yoon lu may jaare ba dem ci suñu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy faray sikk te it mooy setal nit ki bam set wecc wóot ko ci ay tilim waaye itam jox ak set mun ko anta yow yonente bi aljamilu yaay aji rafet ja amilu danaa jéngal ak jëm ci yow anta yow de rasul yaay yonente ba dëgg nag ndax yonente yees yépp dañ la doon dëggalal rek bi laa jëraay ci di ak njëkkante xool asamaan la jërul bu xante mun ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi aji rafet ji yow dëgg yaay yonent bi yonent yi jiite woon dal la doon xaalal rek kon ci yow laay wëlbati ko jëm ci yow ci ak tel ak teey ci loo xam ni amul njëkkante làkka ñeel na la lisaani sama làmbañ mooy samay wax maal janaan yi ànd ak sama xol wala udaani te it duma neexal ay wax ngir bëgg lu ma caabe kas suwara yi ni ki waykat yi niñ koy defee déedéet man duma ko defee noonu waaw mu ni ko yow de sama làmbañ yaa ko moom mooy samay taalif sallallahu alayhi wa sallam lépp lu may bind yow yaa ko moom te it li may bind muy jóge ci sama xol làmbañ wi di ko tuddoo jàppal ne ca xol ba la jógee daa fees ci xol bi moo di ko rotal ci xalima yi aljanaan mooy ak xol te it duma nekk it di la tagg comme ni ko ñenn ñi di defee yenn waxkat yi ni ñu koy defee di tagg nit ki ngir wut luñ caam nga xam ne du dëgg sax nag waaye dañ ci wut luñ caamee rek man nag doxewuma noonu soo xaddim ni ko man doxewuma noonu du ma defe noonu du ma jeyanteeg yow waaye di la jéema wax loo xam ni du dëgg ci man déedéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni sax loo ko wax wér na waaye nag moom loolu tax koo jóg waaye nag da koy liggéeyal comme na ma ko waxoon fële ci innil qadimu ja won ko ante yow yonent bi asabilu yaa yoon wa bi ka nekk na ci yow a wusulu àgg ga ca yàlla li man ñeel képp koo xam ni yu niilu
wala nga ne li man ñeel yàlla nga xam yu niiru dana amal wala dana maye xayra saraay ngeen gi yiis mooy ngeen gi am kom ok mun ko yaay yoonu yàlla yow xam nga tey bu ne neen ko yaay sama yoon waaye tey nee na ko yaay yoon wu jëm ci subhanahu wa ta'ala ma nga xam ni képp ku yegg ci moom mu jox la tuyaaba ju bare bare yox la ngëneel yu yaatoo kon wenn ko yaa ngi noonu su ko defee kon yow suñu baaraam foofu ba dajawaat fi ñu ñëw ci azhabta ghor yi azhabta ghay yi kamalta ra yi kalkubara yi kon nu defoo suñu baaraam yi yuridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh